واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اصطفى. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyoob lislaam bi ci néegub yàlla bi ci bés bu màgg bii di yawmal jumaa, di bésu ngëneel bu yàlla jagleel yonent bi ak aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam. muy bés bu ñu war a fàttaliku borom bi, taxawee ci ay farataam, góorgóorlu ci ay nawaafil ak ay ñaan ngir yiw ak ngëneel li bés bi làmboo. sax na cib xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne am na waxtu ci bésu àjjuma boo xam ne benn jaam du tombeek moom fekk mi ngi ñaan yàlla wala fekk mi ngi julli, mi ngi def lu baax lu dul yàlla dana ko nangu. waxtu woowu nag ci yërmande yàlla dafa lëmu nëbbu ci bés bi ngir jullit bi mën a farlu ci mboolem bés bi yàpp di ca góorgóorlu ci lu koy delloo ci boromam, rawat na ci ay ñaan, rawat na ci ay salaatu ala nabi. bokk na ci ngëneel yi àjjuma làmboo it saa bu jotee ñu war koo bàyyi xel jàng suratul kahf. wax nañ ko fi ay yoon, waaye di bés boo xam ne it saa bu ñëwee bépp jullit bu jumaa jege wala nga dëkk ci dëkk bu am jumaa, sa liggéey nu mën a mel war ngaa góorgóorlu ba bu waxtu wa jotee nga waaj dem julli gi. bu dee charte yi tax jumaa war daje na ci yow, charte ya gannaaw ba nga doon nekk jullit mooy nga doon góor di as gor te nekkoo cim tukki, amoo it wéradi ju la may nga bañ a julli ji jumaa. kon bés la bu am solo ndax dafa baax ci nit ki bu nee ci géeju àdduna yi muy jànkuwanteel, yi muy dund, yi muy jonjool yépp di mbir yu bari, te lu ca bari di mbiru àdduna di mbiri boppam. forsa bu koy delloowaat ci boromam, di ko fàttaliwaat li taxoon ñu bind ko, di ko fàttali li ko bàyyi ci kaw suuf, loolu dafa doon lu am solo jullit bu ne war koo bàyyi xel. moo tax saa bu bis bi jotee ak waxtu wi nu dajee ci barab bi war a fàttalante lu mu néew néew loo xam ne lu ñuy jariñ la ci sunu diine, ci sunu dundin. jullit bu ne war a xam ci mbooleem xew-xew yeeg yi gaar lan moo ci taxawaay bu jub bu leer bi ko lislaam digal, ak yan ñooy safaan ya ko lislaam di wat ndikuloo. jamono jii nag mbokk yi ku ne xam na ne fitna bari na ci réew mi lool. faat bakkan bokk ci ñaawteef yi gën a rëy yu nit mën a def ci kaw suuf, tasaaroo na lool ci sunu réew mi, rawat na ci sunu jamono ji. moo tax bés bu ne, ñaari bés bu ne yaa ngi jot ay xabaar yoo xam ne lépp xabaari tuur deret la. nit ñi di faatante ci lu ñàkk solo ndax amul lu rëy lu jar faat bakkan ci kaw suuf, rawat na yow jullit bi. ak li la alquran wax ci faat bakkan yépp
li la sab yonentu jàngal ci faat bakkan ak nam diisee fa yàlla. yonent bi yegg na ci tukkal àdduna dund gi jeex moo gën a doye di gën a woyof fa yàlla di faat benn bakkanu jullit. wax na it ci xadis sallallahu alayhi wa sallam te xadis yëpp day wat ndikuloo jullit bi lépp lu jëm ci faat bakkan di ko ragalloo mbugal mu diis mi xaar ki koy def. ne yow jullit bokk na ci bàkkaar yi la mën a xalak faat bakkan. dafa tudd juróom-ñaari bàkkaar tuddee leen al mubiqaat yoo xam ne dañuy xalak doomu aadama, faat bakkan bokku ca. waaye boo jàngee alquran gis ni borom bi teralee doomu aadama doy na sëkk teraanga taklif gi mu ko taklif togg ko jëf, wàccee ci moom ay ndigal ak i tere, rëddal ko yoon wu jub wu leer wu mu ko jaarloo, wat ndikuloo ko lépp loo xam ne safaanoon ak yoon woowu, yebal ci moom ay ndaw. yow nga bokk ci xeet wi nga xam ne yàlla yebal na ci yow ngën jib yonantu. waaye nga jàng ci alquran borom bi di wax ne wala qad karramna bani aadama ak ay doomam man yàlla maa leen teral, maa leen jox ay waruwaay ñuy war ci kaw suuf ak ci kaw ndox, wërsëgal leen tayibaat yuñ mën a dundee mën koo nekkee ci kaw suuf, jox leen ngëneel lu ma joxul yeneen mbindeef yu bari. wala qad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. sadaqa allahu alazim. yàlla wax ci alquran ne farataaloon na ca banu israil gannaaw bu doomu aadama faatee moroomam ci kaw suuf mu ne min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard fa ka annama qatala annaasa jamica wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamica ca suratul maida. mu ne looloo tax ñu bind faratal yoonal wàccee ci banu israil, waaye noonu la bindee faratal yoonal ci kaw nit ñépp ne képp koo xam ne rey na ab bakkan te du ak fayu, du bakkan booba dafa rey bakkan ñu war a fayu ci moom, du dafa jëf-jëfi yàq ci kaw suuf ba yàlla joxe ndigal ci ne dañ ko faat, ku faat bakkan boobu mel na ni ku faat nit ñëpp, fa ka annama qatala naasa jamia. naka noonu ku góorgóorlu ba fekk bakkan bu naroon a sànku, bakkan bu naroon a faatu mu taxaw dimbali ko ba mucc, am na yiw ak tiyaaba fa yàlla ju toll ni mel na ni dundal na nit ñëpp. loolu li ñuy jàngal war ma ji bakkanu doomu aadama am. yow jullit nga war a sori lépp luy jëm ci faat bakkan, lépp lu jëm ci tuur deret. alquran tere na ko ci aay yu bari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko ci xadis yu bari. waaye mboolem at yi daw ci àdduna yépp dañuy aaye, dañoo xaraamal, dañoo tere faat bakkan. kon lu diis la, lu mata wattu la. ànd ak réew mi nga xam ne ñi fi dëkk ñi ci ëpp ay jullit lañ, te saa boo jotee xabaaru faat nañ bakkan day mel ni ka faat jullit lay doon, kañu faat jullit lay doon. lu néew ngay dégg xabaaru faat bakkan ku dul jullit ci réew mi doon ca dara. mbir mi yegg na ci weer wii ñu jógee wax nañ leen lu mu néew néew 20 bakkan faat nañ leen ci biir réew mi, te boo xoolee ka faat ak kam faat day doon ay mag ak rak, ñaar ñu bokk lépp.
wala mu doon soxna ak boroom këram wala mu doon ñaari xarit ñaari àndandoo ñaari dëkkandoo wala ñaar ñu bokk ab liggéey di xëy ko wàcc ñaar ñoo xam ne am na lu rëy lu dëgër lu leen boole te lañ jotee bala xew-xew lu ñàkk solo lu doye di lay doon nga dolli ca ñi nga xam ne nag dañuy songu aw nit ci kaw jalgati ak bëgg a nangu seen alal wala sax koo xam ne yàq alal li nit moo ko tax a jóg jaral ko faat bakkanam di lu bari ci jamono ji moom it nga dégg sàmm ba ak baykat ba ni muy xewee ci biir kër yi di ko xewee ci barabu liggéeyukaay yi di ko xewee ca tool ya lépp di ay ñaawteef yoo xam ne kenn ku nekk yow war ngaa gën a góorgóorlu gën a soril sa bopp ndax lu bon bu tasaarooy rek day mel ni day jege day wàll moo tax ñi koy def am na ci ñoo xam ne ñoo ko jublu ñoo ko programmé defee ko noonu waaye ñi ci ëpp nag dañuy def la ñuy def ba noppi di rëccu mosu ñoo xalaat ci seen dund ne danañ def ñaawte fu mel noonu moo tax doomu aadama bu nekk war a doon ku am yar ku mën a téye boppam ak lu mën a xew lu mbir rëy rëy lu ko mën a metti mu doon nit bañ a jógee ci ak niteem bañ a def loo xam ne daf fay jógee yàq ak dundam te mën naa amit yàqaale na ëllëgam yàlla dafa wax ci alquran képp ku ray bakkan te tay ko benn fay la am ëllëg mooy jahannam te bu fa duggee dootul génn dana fa dëkk ak merum yàlla dëkk fa ak rëbbum yàlla dëkk fa ak mbugal mu metti mu amul yemukaay loolu di lu diis loo xam ne war naa ragal loo bépp jullit tuur deretu nit yonent bi wax na ci hadis ba jullit bi léppam dafa xaraam ci jullit yow jullit war ngaa xam ne léppi jullit rek dafa xaraam ci yow tudd dammuxu xaraam na ci yow nga tuur dereti jullit tudd irduhu xaraam na ci yow nga yàq deru jullit tudd maaluhu muy xaraam na ci yow nga jël alali jullit te boo xoolee ñii songoo di faat ni ñu ko waxee li ci bëri alal lay doon bëgg a jël alalam wala alal moo leen boole waaye ca jamono dañ koy def ña ngay ànd ak di jokkalante ay kàddu yu ñaaw nga xam ne ñett yi yonentu waxoon ci xadis ba kullul muslimi ala al muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irdu day mel ni ñett yépp la ñuy boole ci benn jotaay di ko def moo tax mbir mi kenn ku nekk war nay gën a waxtaan ak njabootam di leen yee ci tolluwaayu jamono di leen wattandikuloo ñaawteef yi bu mu dal kenn bàyyeekoo ci ñoom waaye ku ne daw moytu kem kàttanam ba ñaawteef yi du bàyyeekoo ci kenn dal ci kawam ba lépp loo xam ne lu wóorut la lépp loo xam ne lu lënt la ci mbir yi ci barab yi ñu di ko wattandikuloo njaboot gi di leen yee ci fii jamono tollu bakkan doomu aadama war maam juréy ji ko sharia jox moo tax yàlla yoonal xisaas mooy fayu wax ci alquran ne walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab maanaam fayu mooy tax ñëpp mën a dund ci jàmm ndax kii songu nit jëmee ngànnaay ci moom bu ko wóoroon ne bu noppee fayu day dal ci kawam ngànnaay lu mel ni lim yor la ñuy yëkkatiwaat jëmee ko ci moom balam koo def dana ko waaj ba dana ko bàyyi waaye mbokk yi gannaaw xeetu rey gi xew di ak songante ga jël ngànnaay jëmee ci nit am na leneen lu ne ci pegg ba bu fi yëggulit jege ko niru ko lool ñeneen a ngi faat bakkan ci anam goo xam ne bu ñëwee dañuy boole lépp ne dogalub yàlla
lu ku ne xam na ne faatu gi ci kaw yoon di bàyyee ko ci tali bi ci oto yi bari na lool yàlla mooy dogal lii xew ci diggante ay jaamam waaye du tee nag jaam bi mi ngi ànd ak xelam jaam bi mi ngi doon mukallaf ba bu jalgatee bu yenn yi bàyyee ko ci moom ab àtte war a tegu ci kawam ay daan yu méngoog jëfam war a tegu ci kawam bari na accident buy am ci kaw yoon yàlla seer na ne càggante kenn ca safoor ya léeg-léeg càggante ñaari safoor yëpp la càggante gaa nga tàmbalee ca dawal oto bu wërta daw waaye càggante gaa nga tàmbalee ca kii dawal te wërta dawal ndax la muy def mënu ko càggante gaa nga tàmbalee ca kii dawal doonte li muy war muy oto bi baax na mën naa daw moom it jàng na dawal ba mën na ko waaye ñàkk yëg masuuliya di focc kaw tali bi ak di ci def loo xam ne wóor na ko ne jaaduwul loolu mi ngi faat bakkan yu bari te yàlla nag ku xarañ la accident fu mu accident ye ka jëf lu mu wër te jëf ba mbir ma xew na ko wóor ne yàlla dara du kumpa fi moom te lii xew ëllëg lépp lay àtte ci ak maandu moo tax bakkan yi faatu ci kaw tali bi ku ne xam ne ne bokk na ci bari lool bokk na ci yi jéggi dayo lool te léeg-léeg kii dawal bu soppi ko naan lu mu wërta naan ba xelam nekkatu fi muy dawal wala wóor na ko ne moom li muy def mënu ko wala oto bi muy dawal waru koo dawal wala ma ngay def tali ba di daw xel woo xam ne jaaduwul di doublé fu mu war doublé ak bépp càggante boo xam ne moom buñ ko waxee buñ ko waxul xam ne lii muy def jaaduwul loolu bu ca bakkan desee àtte ku faat bakkan ci tay la yor ca diggante moog yàlla bu àtte bu jub bu maandu amoon ci kaw suufit àtte ku faat bakkan ci tay lay yor ku mucc ci loolu yëpp nag ma ngay def la mu war a def di dawal na mu war a dawalee waaye keneen a def ak càgganteem ba taseeg moom yàlla ku xam la te ku maandu la te lépp lay àtte comme niñ ko waxee diggante moom yàlla boroomam dara du ko ca fekk ndax deful kenn dara càggante googu di xew ci kaw yoon yi ay bakkan di ci des jamono ju nekk noonu lay amee ci barabu fajukaay yi léeg-léeg lu bari nit wér di dem ci barabu fajukaay ñu sàgganee ko bakkanam des la wala ka koy faj am càggante ak ñàkk xam def lu mu wërta def yokkal ko ab feebar mu jug doxee fa dootul wér moo tax faw rek ñu gën a bàyyi xel doomu aadama ak wàccuwaay bi ko yàlla jox rawat na doomu aadama bu wéradi yow yaa jàngi woon faj am na yaakaar ak wér ci barab bi ñëw bàyyi fa alalam ngir faju dëgg-dëgg foofu ak wér la fa war a jëlee bu ci bu ko yàlla dogalee waaye feebaram waru faa yokkoo bakkanam waru faa des ci càgganteeg ña ko waroon taxaw ba saafara ko te loolu yëpp a ngi am ñëpp di ko gis ñëpp di ko xam moo tax it ñii yilif réew mi ci jamono ju nekk rek war nañ di taxawal àtte bu dëgër àtte bu maandu bu jub bu am doole ndax lii xew yëpp dafa am nu réew mi doxee moo ko waral nit mën na def lu rëy rëy ay xamanteeg yum xamanteeg aw nit man koo taxaw ba lu mën a def mucc dara du ko ca fekk léeg-léeg poosam la yaakaar mën na koo musal ci lu mën a def loolu bu jógoon ci réew mi rek incha allahu loru gii nit ñi loru moo xam ci yoon yi moo xam ci barabu fajukaay yi waaye dolli sax yenn barabu liggéeyukaay yi nga xam ne léeg-léeg ñu doxal liggéey ba ci lu jaaduwul ba ay bakkan di ca des wala ay cër di ca yàqu ay nit di ca loru yépp dafa dàqwanteeg war ma ji nga xam ne alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadisam jàngal nañ ko jullit bi ñu war koo warmaal bakkanu doomu aadama waaye niñ koy fàttalee ci jamono ju nekk bu jamono tolloo fii képp kuy wax ak nit ñi rawat na njaboot gi di leen yee ci tolluwaayu jamono di leen moytuloo ñuy dugg ci lépp loo xam ne lu lënt la lu wóoradi la loolu day doon farata ci képp ku yàlla dénk ak njaboot dañ doon fàttali loolu rek ngir fii jamono toll waaye bëgg a ñëw ci tomb boo xam ne mooy dëgg-dëgg tomb biñ war a
nafaraat tey te ñu toll ci jamonoom wala sax ni réew mi doxee mën ngaa wax ne moom jamono ju nekk ñi toll ci jamonoom loolu mooy azaka. ku ne xam na ne farat la ci ponk lislaam yi la bokk, moo xam baykat bi doon bay ba mbay ma ñor la, moo xam sàmm bi am ak jur lu nisaab mbat azaka war caa génn, wala kii fàggu alal ci geneen anam gu mën a doon ba yàlla dénk ko lu mat nisaab azaka war caa génn. comme niñ ko xamee azaka dafa bokk ci farata yi, bokk ci juróomi ponk yi nga xam ne ñoo taxawal néegub lislaam. ay aaya alquran yu bari wàcc yàlla di ko digle di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na jël azaka ci way gëm yi, waaye di digal jullit ñi di leen xemem loo génne azaka joxe ko fa leen ko yàlla joxe loo, di ca diggee ay yiwit nag ak xéewal gu rëy ëllëg yawmal qiyaamati. ay aaya alquran di wàcc di tëkku kii azaka war mu sàggane ko woyefal ko bañ koo génne, di ko wax mbugal mu métti mu koy xaar ëllëg fa yàlla boroomam. alquran nag ci ay atteem saa buy wax ci lu alal laal da cay taxaw gu mat, lim ko defee ci miraas lu ni mel la def ci azaka, ndax bi mu ca soññee tëkku ki koy bañ a def, xemem loo yaakaar loo yiw wu bari ki koy def, dafa leeral buñ ko génnee kan lañ ko war a jox, tudd juróom-ñett yëpp benn par benn ba mat. moo tax ñu ngi fàttali bépp jullit buy dégg sunu kàddu, azaka mii nga xam ne bu dee ci réew yi nosu day am weer wala jamono joo xam ne bu jotee daanaka mooy doon jamonoy azaka ci ñëpp wala ñu ëpp ci réew ma. waaw bu dee suñu réew mii nag azaka day loo xam ne kenn ku nekk moo ciy wëy ak toobarey boppam, moo tax ku ne ak jamono jam koy génnee, rawat na bu dee azakay alal. lii mata fàttaliku jamono ju nekk mooy li yonent bi jàngale woon ne bu alal tollee ni rek asaka war na ja, ñu di ko tuddee nisaab, ba képp ko xam ne yàlla dénk na lu ni toll nga yore ko ren ba déwén muy fukki weer ak ñaar, nga génnee xàq yàlla jooju joxe ko fa ñu ko yàlla joxeloo, te xam ne du lu lay wàññi dara waaye lu lay yokku la, luy barkeel sa alal la, luy barkeel sa dund la. nisaab nag ba ko yonent yi jàngale sallallahu alayhi wa sallam dafa ko joxe woon ci ñaari mbir, benn bi muy az-zahab, mu tudd ne 2 fukki dinaar mooy nisaab bi. ku ko am ren ba déwén te amul bor bu koy teggil asaka rek daa war a génne asaka. nisaab ci gàttal bu dee ak jur la, 4 wala 3 yi lislaam génneloo asaka, ay gëléem ku ca am juróom yi mat nañ, biñ ko amee tey mat na at, azaka war na la, loolu mooy nisaab ba. bu dee ay nag 100, bu dee ay xaraki bëy 40. baykat bi it lam ñorle ci mbay mu nit ñi di dundee, yi ñuy bay di ko dundee ci réew mi, azaka di ci war. bokk na ci gën a fes ceeb wala dugub ak ay xeetam, ay mboq ak baseeg saañoog ñebbe ak ay xeetam, yooyu yëpp ku ca ñorle lu toll ni juróomi was, azaka da koy war. bu dee azakay xaalis moom la yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, booba ci jamonoom xaalis bi ñu daan demee ci marché yeeg boutique yi di jaay ak jënd, zahab la tuddoon ak fidda. moom la alquran tudd ca walladina yaknisuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi adabin alim. borom bi ne ñu koy denc te duñ ko dépassé ci yoonu yàlla, dépasse ci yoonu yàlla la ca jiitu di ca farata mooy azaka mi. mu ne bégal leen mbugal mu métti, wax mbugal ma na muy mel ca aaya ya ca topp. zahab nag yonent dafa jàngale woon ne 2 fukki dinaar mooy nisaab bi. bu dee fidda 2 téeméeri dirham
mooy nisaab bi ca jamono joo xam ne ñaar fukki dinaar yi ak ñaari téeméeri dirham ñoo tolloo luñ mën a jënd ñoo tolloo nga xam ne benn dinaar bu ne day tolloo ak fukki dirham ci nattukaayu tey yi nag ñaar fukki dinaar ni ko borom xam-xam yëpp xamee di ko jàngale mooy 85 grammes ci or bi nga xam ne moo gën a pire waaye ñaari téeméer dirham mooy 595 grammes moom it jamono nag soppeeku ñaar yi nga xam ne ca jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam dañoo waroon a tolloo bu dee suñ jamono ji tey dañoo xaw a sore ndax 85 grammes or ci xayma yi mujj génn ku ko bëggoon a jënd tey lu mu néew néew da nga joxe 4,5 millions moo tax ñi natt azaka di ko nattee ci zahab loolu mooy tolluwaayu nisaab bi ku ko am ren ba déwén rek yow la azaka war bu ko matul azaka warut la te lu bari ci borom xam-xam yi it dañuy wax ne natt ko ci zahab mooy li gën a jub mooy li gën a maandu ndax boo xoolee yeneen nisaab ya masalan ku bëggoon a jënd ñeent fukki xar wala bëy wala fanweeri nag wala juróomi gëlëm moom mooy xaw a méngoo njëgg mooy xaw a méngoog lii teewul borom xam-xam yi bari it wax nañ ne nattukaay bi gën a wóor ci jamono ji mooy fidda te fidda moom 595 grammes yi ba léegi 300 000 yi sax matagul manqué na weccet nga xam ne ci waxi ñooñu ku denc 300 000 ren ba déwén azaka dalay war jullit bi nag mooy xool ñaari lu ca dal xelam rek mu jëfe ko te xam ne man xallada aaliman laqiya allaha salima jaanam wàcc na ci digganteem ak yàlla boroomam kon loolu mooy nisaabu azaka Sénégal gii nag ku fi génne azaka doonte alquran tudd na juróom-ñett nu azaka toll ci réew mi rek balaa génn ñaari mën naa am fa lay yem muy lil fuqaraa wal masakin fuqaraaw yi nga xam ne seen am demeewul noonu ñu ngi dund bu xaw a jagadi ak miskin yi nga xam ne amuñu dara ku leen saraxut dimbaliwu leen sax duñu dund ñoom lañuy jox azaka kon ñu ngi koy fàttaliwaat moom it ñu bàyyi ko xel xam ne julli ni mu doonee farata woor weeru koor bu mag wii di ñëw doonee ko ni farata xaj màkk doonee ko ni farata waaye la jiitu loolu yëpp wéetal yàlla kennal ko tudd baat seed yi doonee ko farata azaka mi it noonu la bokk doonee farata bokk ci diine ji ci aaya alquran yu leer naññi waaye ci leerulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëppoog borom xam-xami lislaam yëpp boo demee Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu fu muy jàngale lislaam ba muy lim ponk ya indi na azaka waaye ca biir téere ba boo demee ca tasawudu sixaar boo demee ca tasawudu shubbaan ubbi na bunt boo xam ne azaka mi la fay jàngale ak ay mbiram wax ay atteem ak nim faratoo ci jullit bi hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajmain waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi